Abdoulaye Bob lañ ci yàndal. dal leen ak jàmm waaye réewum Sénégal yembagul ci koppar bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ay kàddoom ci Walf Quotidien njiitu réew mi xamle na tey la ko sooke mooy tolluwaay réew mi ci wàllu koom ak liñ fi jot a fekk ndax saay su ne ñu ngi taaba ngir lépp mun a jàppandi ci wàllu koom tax Walf Quotidien daal di samp ab laaj bu nga xam ndax gouvernement bi daa am lu muy waajal tax mu waxee ni maanaam bu demee ba dootul mun a fay fekk waxoon na ko bu yàgg Walf Quotidien du ñu xamal ne njiitu réew mi jot na càmbar administration bi ne tey réew mi soxla na administration bu méngoog jamono bu jege askan wi yéen a bi di l'info di ñu xibaar ne njiitu réew mi jot naa feggoog ñi seq administration bi waxtaan bu yaatu dox seen diggante ci biir yéen a bi njiitu réew mi xam le ne administration bi lee am na ay lënt yoo xamante ne war nañ ko jubbanti waaye itamit fexe ba méngale ko ni àddina di doxee ci jamono ji ba ko ñetteel lam ca teg mooy fexe ba administration bi lee askan wi mun cee gis seen bopp yéen a bi di las ne suqali administration bi jot na bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ko xam le démb gis ne ndaje gi ni mel yegg si na ci waxtoom te lam ca jublu mooy fexe ba administration bi feggoog askan wi ngir saafaral leen seen jafe-jafe yéen a bi di las ne ci googulem ndaje premier ministre Ousmane Sonko ma nga fa woon waaye ma ngay dànkaafu xam le ne tolérance zéro dootuñu nangooti yenn doxalin yi ci biir administration bi te daañu def lépp ngir xeex guerre maanaam corruption yéen a bi di Sud Quotidien ne ana fan la ñu mun a jaar ngir dooleel ak suqali lii di administration bi tey jii njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wone na yoon wa waaye na lépp lalu ci kilifteefu ñi seq administration bi ngir ñu gën a liggéeyal askan wi te loolee wóolu na ci premier ministre am Ousmane Sonko leneen ci ay kàddoom ci Sud Quotidien njiitu réew mi xam le ne ci lu yàggatul ci weeru février gi ñu jëm bëgg nañu xarale yu bees yi sap ci biir administration bi maanaam mu doon lu méngoog jamono di digitalisation yor bi ne li ni mel kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko bëgg nañ cee béy seen waar ngir fexe ba administration bi am coppite yéen a bi di Le Quotidien ne lu aju ci tolluwaay réew mi ci wàllu koom gannaaw juróom-ñeenti weer ci bopp réew mi ba fii koom gi demeegu ni xaalis bi jàppandeegul bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ko xamle démb yéen a bi di Le Mandat des ak ñun ci situation des finances xamle ne li ne këtt ne jon bokk na ci mbir yi doxagul koom gi jàppandeegul njiitu réew mi xamle ne la ko waral mooy fu ñu fekk réew mi tax yéen a bi di Tribune gis ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nangu na laajum premier ministre am Ousmane Sonko Pape Malick Ndour ancien ministre xam ne li ni mel bettu ko benn yoon yéen a bi di Source A xëy seex waxtaan gu yaatu ak Abdoulaye Madi Ndiaye premier patron noir ci aviation civile européenne doonoon candidat ci élection présidentielle yi ñu weesu Abdoulaye Madi Ndiaye xam ne ba fii réew mi doxagul te réew war nañ ko mun a jox ñu mën war nañ ko jox ay boroomi xam-xam waruñu ko féetalee rek ci politiciens yi Abdoulaye Madi Ndiaye teg ca ne tey koom-koom gi demeetu ni rawatina ci jamono ji ñu toll te FMI jotoon na ci artu bu yàgg Abdoulaye Madi Ndiaye xam ne tey nangu na yoonal am waaye buñ ci laxas politique buñ ci dóor doom làq doom dem ci yéen a di l'évidence mi xëyee tey ci wàllum luubalum koppar gu toll ci juróom-ñaari téeméeri millions te ñu tudd ca soxna Sidi Tabaski Ngom ma ca jot a tuumal ancien ministre Moustapha Diop maire bu Louga yéen a bi ne googule dossier ci enquête jot nañoo dajale Tabaski Ngom ak ñaar ci ay chauffeur Moustapha Diop jot nañoo weddi ne xaalis jógewul ci soxna sa tabbi ci Moustapha Diop l'évidence di ñu xamal ne Momad Ba mi fi jiitoon Aprosi teg nañ ko loxo Direct News gis ne bile dossier ak tolluwaayam jot nañ cee seetal ki nga xamante ne mooy Moustapha Diop bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi tukkee ci ay chauffeur am xandax xam la nañ ne ay casquette ak ay t-shirt moom la leen soxna sa doon jox ngir ñu jébal ko kii di Moustapha Diop Direct News ne ba fii kii di Tabaski Ngom munta indi leeral munta indi kayit gu koy firndeel amul décharge bu jàppandi ñu dem ci yéen a bi di Les Échos mi ñu xamal ne Tabaski Ngom jot naa daaneel kii di Momad Ba jiitewoon fi Aprosi jot na ko tàqal répp ci coowal juróom-ñaari téeméeri millions leneen lu yéen a bi di Les Échos xëye bokk na ci Babacar Gaye mi amal taxaw seetlu ci dossier Farba Ngom xam le ne lu bari jaay doole moo ci laxasu ak politique leneen lu yéen a bi di Les Échos xam le bokk na ci Abou Diallo bu Sen TV ma nga garde à vue yéen a bi ne gannaaw kàddu yi mu yëkkati fan yi ñu weesu jëmale ko ci mbirum xeet ak waaso kii di Omar Sow ancien conseil spécial bu président ba woon tey ji lañ ko fas yéene déglu ba ci ardo ñing jox nañ ko convocation yéen a bi di Walf Quotidien xëy duñu dektal CDEPS mi nga xamante ne ci jamono ji jaaxle na lool ci doxalinu nguur gi gannaaw bu ñu leen xañee démb seen janook taskatu xibaar yi ca maison de la presse doon lu sooke Maïmouna Ndour Faye fippu xam le ne bile doxalin warta weeyi Les Échos di ñu xamal ne ci jamono ji nawetaan bi deretal na fale ca Yombol Sud ab ndaw gu ci turu Tafadien lañ fa faat ci anam yu doy waar gannaaw jaamarloo gi amoon ci diggante ay supporteru naataange ak ay supporteru ASC Farba ba am bakkan bu rot dama jaaxal mooy nawet weesu na te ba tey ñu ngi nawetaan turam muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam
moom lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man